donte ñu ngi ko doon def ci anam goo xam ne dafa ànd ak discrétion. li ñu dajale fii lu am solo la ndax réewum Sénégal dafa nekk ci lu ñuy wax benn tournant, benn jamono joo xam ne jamono bu am solo la. ñaari at ak lu tegal ci gannaaw bi ñu génnee ci benn doxu politique bu yàgg boo xam ne suñu parti ci lu mat fukki at taxaw na taxawaayu opposition, muy woon taxawaay bu xaw a jafe ci jamono jooju ba ni yàlla defee li muy def ñu egsi mu dénk ñu Sénégal. noonee ñu egsi woon dafa juróon benn yaakaar boo xam ne ci réew mi waaye ci Afrique yépp nag yaakaar boo xam ne foo ko natt rek wees na foofu. mu juróon mbégte ak yaakaar waaye surtout mu juróon lu ñuy wax admiration ci tubaab, mooy nit ñi wekk Sénégal. ñëpp nag amoon yaakaar ni noonu ñu egsee ci nguur gi doonte yoon bi métti woon na, xam-xam yu bari woon na, noonu ñu egsee ci nguur gi muy woon guléet ci Sénégal wala sax ci Afrique. ki jiite woon yoon wi ñëpp wóolu ko, tabb ko, Sénégalais yi bëgg ko ba ñëpp yaakaar ni bu dee kuréel gii dafa war a yegg ci nguur ci moom lay jaar, yàlla tuddee ko neneen, ñu galgal ko gàllankoor ko. saa su musaan am ki mu dal danaan man la wala doon kenn, moom mu wëlbati ko joxoñ yàlla nangu jaarale ko ci Sénégalais yi ba Sénégalais yi wóolu ñu jox ñu réew mi. loolu rafetoon na rafetaay boo xam ne juróon na yaakaar goo xam ne te dekkiloon na fii ci Sénégal loo xam ne dañ ko xam ci baaxu Sénégal ak aadu Sénégal, mooy di bokk, di séddale, mooy jiital ngor, mooy jiital lépp loo xam ne njëriñu ñëpp la. loolu ñu andi woon ñaari at ak lu tegal ci gannaaw ba ñu egsi ci bopp réew mi. yaakaar googu nag du ma ne yàqiku na, waaye bi ñu egsee léegi li may wax ñi fi toog ñépp mën nañ koo seede, dund nañ ci loo xam ne méngoowul ak li taxoon ñun ñu jóg, waaye ñu muñee ko yàlla. waaye du ma dugg ci détail yooyu parce que dina am yeneen occasion pour ñu wax leen li xew, ndax ñaari at yi ñii toog wër ma yépp ay jëwriñ lañu woon, ay ministre lañu woon, ànd ak ñun ci gouvernement. te ñoom ñëpp nag ànd nañu ak ñun ci politique ay ati at balaa ñuy egsi ci gouvernement. te ñun ñëpp dañoo dundandoo xamandoo, moo tax kenn ci ñoom defe naa bi mu bindee démb dafa ne dafa yeweeku. bu ngeen ki seetloo semaine passée biñ ma yéegalee nii mënumaa wéyal liggéey premier ministre, dama leen ne tey dinaa nelaw yu neex cité kër góor gi. ñu ci bëri ci ñun soulagement la, parce que li ñu dund ak li ñu yaakaar nag li ñu woote woon ci ñaari at yi dafa wute. waaye ñu toog muñee ko yàlla te jàppoon ni fi la ñu ngi suñu ci biir mun nañu def li tubaab di wax limiter les dégâts, mooy fexe ba yàqu bi wàññeeku. fi la ñu ngi ci biir it mën nañu fexe ba delloosi xel yi, waaye ñu jàppit ni kenn ëppalewuñu ci mbir yi. donte ci réew bu am démocratie bu ñu tabbee ki ñu tabb dafa am cëram, mu mun a tànn ñeneen ñu muy liggéeyal, ñu nangul ko cër googu, waaye ëppalewuñu ci mbir mi de. buñ ci doon natt defe naa ñi fi toog ñépp mën na am ñu ëppale ko ci wala ñu tolloog moom. moo tax ñu toog muñee ko yàlla ak gëm Sénégal, bëgg Sénégal ñu nekk ci boobu ba léegi.
te dog woon nag ni lay andi liy jël kiy jël décision bi pour séparation am du doon ñun ak nu mu métti métti rek ak lu ñu teg rek nañu toog ba su séparation di am du jóge ci ñun. parti boobu nag dama ne woon du moo tax ñu woote ndaje bi introduction la woon waaye dama tudd léegi séparation mooy tàqale ko bi foofu lay démarrer sama déclaration bi boo gisee ñu koy def nag mooy yàlla am na lu ñu may ci réew mi am fu ñu sénégalais yi teg muy man mii jiite kuréel gi muy waa kuréel gi yëpp parti bi di Pastef jaadu na lu mel nii bu amee te di événement majeur ñu leeral li sénégalais yi war a xam yem nag ci li nit ñi war a xam rek ba ñu dugg ci yenn détails yi séparation boobu ajjuma bëre mu méngoo nag sama passage assemblée nationale ci la ma njiitu réew mi yónnee message ne ma su ma amee jot ma jaar seetsi ko à 15h45 boobu maa ngi woon ci yoonu juma bu jógee ci juma ji def li may def ba pare dem fekki ko pale bi ma yegsee jàmm sante waxtaan parce que ma leeral loolu damay faral di dégg ñu naan problème am na ñi ngay xiiroo ñi ngay ŋaayoo waaye de amaana su ma wonee gannaaw la loolu di am waaye président musuma toog ak moom ba mu yëkkati kàddu sax wala mu wax lu fort sama kanam loolu musul am ak lu mun ci am bu ñu toogee dinañu wax nañ daan waxee teg ko ci tey ak dal musuma dem ba yëkkati kàddu goo xam ne dépassé na ko wala mu wax ak moom nu mu warul waxee ak moom musul toog ba yëkkati kàddu gu ma dépassé xaw ma nag ku wéet lu muy wax ak ay ñoñam waaye loolu sequñu ko musuñu ko seq donc bi ma ñëwee wax nag man ci dal ak tey jàmm sante waxtaan wax mbirum famille wax mbirum lépp ba daaneel mu ne ma li tax ma woola mooy jàpp naa ni ànd bi dina jafe ñu continuer ko nii mu ne ko mu ne ma waaw mu ne ma yu bëri yi nga déclaré tey posé na problème duma dugg ci détail nag waaye xam ngeen yan moo posé problème yu bëri yi nga déclaré tey posé na problème man jàpp naa ni ànd bi dina jafe ma ne ko président bismillah noo ko gisee rek nañ ko doxalee noonu parce que it wax naa leen ni noonu suñu bopp à plusieurs reprises suñu xel dem na ci su mënoon nekk ñu yewee ko kon loolu daanaka gestu bu dajeeg wokkatu la ma ne ko aywa bismillah noo ko bëggee rek mu ne ma léegi dañuy doxal ci anam goo xam ne dañuy wax ni ñun ñaar ñoo waxtaan ba déggoo ci mbir mi ni lii moo gën amaana yow mën nga dellu assemblée man ma xool beneen premier ministre ñu liggéey ma ne ko déet mënul demee noonu ndax waxtaanuñu suñu waxtaanoon ba tënk boobaa su ma génnee dinaa ne waxtaan naa ak président déggoo nañ ci lii nañ ko doxalee nii bu loolu amul nag yow génnal nga ne man maa limogé Ousmane Sonko nga assumé ko nit da ngay assumé ndax lu mat ñetti yoon dem naa ko seeti am na ci boo xam ne am na seede
bi ñu génnee élection législative ma ne ko bu dee exécutif bi dafa xat loolu pour ñun ñaar parce que it man maay Ousmane Sonko mënuma ci dara loolu moom yàllaa ko def loolu yàllaa ko def ba sante ko ma ne ko bu dee sama wet sama nekk sa wet ci biir exécutif bi dafa diis ci yow bu dee da nga jàpp ni dama lay muur jant bi nañu waxtaan man ma dem assemblée fii am nañu ko mën a seede Aliou Sall mii mun na ko seede keneen ak keneen ma ne ko nañu waxtaan ma dem assemblée ñu def ko ci anam gu rafet nag ñu ne ñun suñu waa parti ñoo waxtaan ba jàpp ni lii moo gën te fa may nekk ci assemblée dinaa la jàppale ci assemblée bi waaye lu dul assemblée dossier boo am bu ñu liggéey ba ngoon nga wooba ma fekk la kër ga ñu waxtaan ci ñu liggéey ñett yoon yi ma ko wax yépp dafa lànk bu tëdd suuf ne ma way du ñu ñëw ba fii mu mel nii danga may bàyyi fii yaa ma fi teg et cetera et cetera ma ne ko y a pas de problème ñu toogaat toog ma gis nii am na ay signaux yu wane ni problème dina am ma delluwaat wax ko kon man pratiquement ci coobareem laa nekkoon foofu primature te def naa fa li ma fa war a defi te dinaa ci dellu si kon su ma ñëwee ba dara am mu woo ma waxtaanuñu ci yan condition la ñu war a séparé wu mu bëgg man ma endossé séparation bi génn déclaré ni waxtaan naa ak président ba ñu juboo ma ne ko loolu duma ko def li ma ko tegaloon ci jiitu yu ñu wax yépp mooy bu ñu waxtaanee mën nañu waxtaan ba déggoo man ma dem assemblée nga seet premier ministre ci biir parti bi parce que parti majoritaire moo war a am premier ministre ñu xool ni ñuy former gouvernement bi ñu continuer liggéey bi yi jiitu yi ma wax ak moom yépp loolu laa wax ak moom moo tax keroog bi mu ko waxee ma ne ko waxtaanaguñu mu ne ma léegi nu ñuy def ma ne ko ñaar moo mun a am soit ñu waxtaan ba tënk wala nga ba ma dem sama yoon nga assumer limogeage xaw ma nag ndax limogé naa Ousmane Sonko dafa diis ci yow wala mais su dafa diis ci yow nañ toog waxtaan mu ne ma léegi danga may maa ngi dem seeti archevêque bi dama arrêté woon visite bi ba pare ba yëglu bu ma jógee ci archevêque bi tey ci guddi dinaa la woo nga ñëw ñu toog ñu waxtaan moom sax moo ne comme weekend bu gudd lañ jëm lundi Pentecôte dinañu am jot ñu toog ñu waxtaan ma ne ko du yàgg sax bu ñu toogee waxtaan en moins de 24 heures ñu tënk li ñuy tënk defar gouvernement ndax defar gouvernement man jafewu ma def naa ko ñaari yoon te benn musul yàgg te ministre yu baax laa ko andi naa ci dellu si ma ne kon amul problème ma jóg dellu kër ga toog di déglu ba 20h35 mu yónnee ma message ne ma PM je ne pourrai pas tenir la réunion et je compte annoncer la mesure que je vous ai notifiée tout à l'heure mais je serai disponible demain vers 18h ma ne ko je prends acte ma teg ci 15 minutes gis Omar Samba Ba di lire ab décret mu ne alhamdulilah takk samay bagage ñibbi cité kër góor gi ndax namoon naa cité kër góor gi sax donc noonu la mbir yi demee mu toog ñu toog ñaari fan wala xam nga ñaata fan la ñaar wala ñett mu annoncé premier ministre waxtaanu ceeg man waxtaanu ceeg kenn ci parti bi amul comme ci waxtaanal fi ñu toogaat tuuti ma woo Daouda Ngom keroog lundi Arafat defe naa lundi Arafat bi ma woo mardi ma woo Daouda Ngom ne ko
convoquer tous les ministres sortants du parti à 18h ñu waxtaan ci naka la ñuy gérer la suite. ba ci yàgg ma ne xam naa ni gars yu bëri bés bi dañ ko woor peut-être dañuy ndogg ma ne ko def ko 20h30 ci diggante bi ministre yu bëri woo ma ne ma ñun de dañ ñoo envoyé léegi message non dañ ñoo woo Al Aminou Lo woo nañu le président va vous recevoir ce soir à 20h. ne ma qu'est-ce qu'il faut faire may leen bu benn ministre dem wuyu ji mu leen njëkk ne laaj leen ko lu mu leen di doyee ñu woo ko laaj ko mu nekk consultation pour un gouvernement may leen bu benn ministre dem parce que fii ñu toll nii tembe président dafa nekk ci booram ñun ñu nekk suñu boor bokkul ak 2024 bi ñuy def gouvernement donc su bëggee wax ak ñun na jaar ci bunt ba parti mooy dugg gouvernement parti mooy génn gouvernement ku bokk ci parti nit nag mun nga bañ a bokk ci benn parti di ab technocrate comme ñoom Mabouba niñ leen jëlee woon ñoom Abdourahmane Sarr ñu woo la nga dem mais parti mooy dugg ci gouvernement. Abdou Diouf bi mu bëggee Ablaye dugg dafa waxtaan ak Ablaye ba ñu déggoo mu ne ko demal nga defar sa wàll kooku dem defar wàllam ñëw ne ko diw mooy fii diw mooy fii diw mooy fii c'est comme ça que ça marche mais doo toog di woo des militants de parti individuellement te yow parti bi am bureau politique am COMEX am conseil national am président ñooñu ñëpp nga tëb leen di xëcc parce que loolu stratégie rek la c'est une stratégie pour essayer de démanteler Pastef une stratégie pour wane ni man Pastef ku ma fa soxla am la su ma la wonee benn sucette rek ne la benn bonbon ngi da ngay daw ñëw une stratégie pour essayer de montrer que Ousmane Sonko ëppalewu ma ci Pastef te loolu yàgg na ko wax nekk nañu réunion Aliou mi fekke na ko Daouda Ngom keneen ak keneen Birame Souleye mu ne moom moo ëppale ci Pastef ma ne ko président mu ne ma ne ko génnal nga taxaw fii léegi nga wootee meeting Pastef Ousmane Sonko ne bokk ci boo amee 100 personnes ma xam ni Pastef amul. ma ne ko dara amoo ko ci Pastef boo doon am Pastef da nga koy commencé ci Pastef Ndiaga ñaw bi nga xam ne mënoo ko gañ kon amoo Pastef donc stratégie la pour essayer de démanteler et d'affaiblir et tout bi ñu nekkee nguur ba léegi toute la trame de la stratégie mooy tabax coalition fii jàpp ni amoon na lu mu téye ci biir Pastef waxtaan ak ñenn ci waa opposition bi pour créer benn affaire bi ñu waxee loolu ñu maintenir suñu réunion ministre yëpp ñëw ma ne Daouda comme affaire bi jàmp na def ko léegi ñu def ko réunion en ligne ñu def réunion en ligne waxtaan suñu waxtaan tënk li ñu tënk ministre yëpp d'accord ni loolu mënul am ñu woo Al Aminou ñoom kenn ku nekk ne ko ñun bañuñu continuer liggéey jàppale président waaye na waxtaan ak suñu président parti mooy Ousmane Sonko bu waxtaanee ak moom dañ déggoo mu lànk ne du waxtaan ak man mu lànk ne duñu waxtaan ak te boobu jamono nee na ma ngay def dialogue di waxtaan ak ñoo xam ne joxuñu ko pour mu nekk président mais mu lànk ne du waxtaan ak man ñu ne amul problème comme doo waxtaan ak suñu président nu nit mënuñoo ñëw mu am ay benn yu wuyu ji te benn yooyu ñoo mujj des ak moom ci gouvernement ba benn dinaa ci dellu si ñu dox benn fan ñaari fan ñetti fan mu continuer di woo yeneen ministres yi parce que bu mu njëkkee woote une dizaine la woo mu continuer di woo yeneen ministres yi ñoom ñëpp am la même position ne ko nun daal parti lañu bokk parti bi arrêté na une ligne waxtaanal ak parti bi parce que normalement sax
même parti bi bu d'accordoon dugg ci gouvernement bi parti bi mooy seet ñan lay envoyé ci gouvernement bi normalement noonu woowu ma waxul ak man ba keroog gannaaw bu ma defee benn réunion ak ministre yi man maa jël sama téléphone woo ko parce que dama xam ni yenn yi ñëg la du mbirum kilifa te li ñuy toppatoo mbirum réew mi la dafa kawe ñu bëri suñu déggee ni dem naa fa dañ naan noo li tax mu fay def bu doon man rek man sama jëmm bopp kenn yéen ñëpp xam ngeen ni ñàkk ma ful la mais dafa am loo xam ne réew mi la dañuy seet luy intérêt réew mi ma jël sama téléphone woo ko ma ne ko yow yaa ngi woo suñuy ministre suñuy militant kenn ku nekk nga koy woo naan ko ñëwal ñoom wax nañ la fi nga war a jaar lan moo tee nga wax ak man ma ne ko léegi comme jàpp naa ni problème bi dafa mel ni léegi yow man nga amal problème te man xaw ma lu ma la def ci àdduna waaye jàpp naa ni yow man nga amal problème dafa mel ni gis ma léegi sax problème la ci yow ma ne ko amul problème parti bi du Ousmane Sonko parti bi du parti bu ndaw léegi désigné naa ay ndaw yoo xam ne recevoir leen ngeen waxtaan te kenn ku nekk ci ñoom jaar nga ak moom foo xam ne weesu na mbirum parti ma ne ko désigné ak Birame Souleye Diop Daouda Ngom Aliou Sall ak El Malick Ndiaye recevoir leen nga toog ngeen waxtaan ñoom xam nañ lan la parti dënk waxtaan nañ ko ba pare soo leen recevoir di ngeen waxtaan mu ne ñooñ duma leen recevoir parce que respecté wuñ ma dama leen woo ñu bañ ma naxanteeg moom ba mujj gi mu ne ma man duma leen recevoir waaye Al Aminu na leen recevoir ma woo Birame Souleye ne ko wol Al Aminu ngeen dem toog wax ñoom ñu dem toog wax ak Al Aminu wax ak moom ci poñ yi nga xam ne parti bi loolu mooy préoccupation Al Aminu ne leen yenn yi mu ne leen lii mun na demee nii yeneen yi mu ne leen il faut ma wax ak kilifa gi ca ëllëg sa Al Aminu woo Birame Souleye woo El Malick Ndiaye ne leen président nee na dégg na lépp te dina woo Ousmane wax ak moom dégg na lépp te dina woo Ousmane wax ak moom ma ne baax na ñu toog woowu ma ci diggante bi mu commencé waat woo ministre yi ak secrétaire d'État yi mu jotul woon woo ak yeneen membres du parti yoo xam ne nekkuñu woon ci gouvernement bi ne leen ñëw leen wuy suma palais daanaka ñooñu ñepp tontu ko benn tontu bi ba mu des kenn ci deuxième vague bi alors marit ma ne naa toog jàpp sama njàmbur ñu toog gouvernement bi të formation bi jafe ba barki démb ci guddi vers 23h mu am ñu ma woo ne ma wéy waxtaan nañu ak président dina la woo mais bu la wooyee jël ko rek man leen man kay amul problème bu woowee naa jël man amul problème boobu du man maa am problème ci woote bi mu wootee nuyoo jàmm sante ne ma non dafa bind message ne ma bonsoir président, pouvez-vous passer au palais tout de suite? ma tontu ko ne ko mënuma ñëw tout de suite ndax guddi na waaye su ëllëg mën naa ñëw à 8h incha allah loolu tax démb ma dem fa bi ma xëyee ma dem fa 8h ba midi on était ensemble on a discuté loolu lépp nag bu ma ko defee c'est parce que te bi ñu toogee wax naa ko nee naa ko su doon yow dong ak man dong duma fi ñëw mais li tax ma ñëw mooy li ñu seq muy Sénégal te xam naa ni
gouvernement boo def bu Pastef bokkul turu gouvernement lay doon waaye yoroo réew mi pour éviter yooyu yëpp nag moo tax ma ñëw te it ministre yi ñu la yéene te ñu liggéey ak yow li ci ëpp ci ñoom liggéey ak yow ñaari at xam nga seen xarañteef xam nga seen engagement xam nga seen njub moo tax ma ne naa ñëw ñu waxtaan ñu toog waxtaan. kon lii dama fàttali processus bi péripéties yi duggaguma ci fond bi foofu la ñu jaar bi ñu toogee waxtaan nag dama ko fàttali li nga xam ne moom la ñu tegoon ci suñuy loxo ndaw ñu waxtaan ceeg Al Aminu parce que dañoo jàpp ni ñun 2024 bi ñuy jël nguur les planètes étaient alignées mooy président Pastef la woon bu amul sikki sàkk mu tàbb premier ministre boo xam ne premier ministre Pastef la bu amul sikki sàkk ñu ànd ci programme boo xam ne moo ñu andi woon fii ci nguur gi ñu former suñu gouvernement waaye ñaari at daw na lu bëri feeñ na ba ñun ñu gëm ni moom dafa def virage nekkatul ci programme Pastef en tout cas pas totalement ci programme Pastef dafa def virage ci wàllu politique ndax wan na gannaaw Pastef dem di yóotu leneen ak ñeneen kon bu ñu naree àndaat il faut waxtaan bu yees boo xam ne dañ naan ci yan anam la ñuy ànd yan consensus la ñuy am ban programme minimal la ñuy am lan la kenn ku nekk di bañ ak lan la kenn ku nekk di nangu moo tax bi ñu toogee dama ko ne politique àdduna ba mu daj science politique dafa am des règles yoo xam ne du lu ñuy laam-laame mooy ku yor majorité mooy former gouvernement loolu mooy règle ci àdduna kon ñun ñoo yor majorité France ñaari yoon ñuy def cohabitation bu njëkk Mitterrand dafa ñëw ñàkk assemblée devant Chirac mu def cohabitation désigné Chirac premier ministre mu former gouvernement ñaareel bi mu am mooy moom Chirac perte élection législative devant Jospin loolu mooy règle universelle bu amul rek mooy kenn amul majorité bu dëgër assemblée boo xam ne moom dong mun na imposer ma ne ko kon yow ñun ñoo waroon tànn premier ministre déjà te yàgg naa la ko proposer bu dee Sonko nga amal problème Sonko mun na écarté wu mais nga bàyyi Pastef tànn premier ministre ñi fi nekk ñëpp mun nañ nekk premier ministre nga xëy tànn premier ministre boo xam ne consulté woo sax Pastef te xamul suñu histoire politique moom dégg naa ko démb mu ne day joxe leçon li ma koy conseil mooy na yem ci chiffres yi ndax boobu ba léegi maa ngi rafetal lépp rafetul nag waaye maa ngi rafetal nuñ bi ñuy sonn di daj lu ne moom feneen la nekkoon kon na yem fi ñu ko yemloo nee na technocrate la na yem ci technocratie bu mu ñu tax a wax parce que xam nañu lan mooy rôle am réellement ci li xew kon bu mu ñu tax a wax donc ma ne ko tànn nga premier ministre parce que consulté wuñu normalement dañu waroon tëj bunt bi ñun Pastef mais malgré tout ñu continuer am ouverture léegi nag dañoo bëgg ñu waxtaan ci ban anam la ñuy demee d'abord il y a des questions de fond gestion dette bi naka la parce que mooy principal problème Sénégal pouvoir d'achat bi mooy njëg yi lan la ak nuñ koy doxalee renégociation yi ñu entamé te mu àndil ñu satisfaction yu bëri naka la problème mu justice ak reddition des comptes bi nga xam ne dañ cee teg tànk te xam nañ fu mu jóge naka lañ koy doxale yooyu ñeent yi gën a am solo la mais am na yeneen yoo xam ne yu ñu yitteel la ko nañu waxtaan ci yooyu bu ñu génnee ci yooyu nag ñu doog wax ci gouvernement bi ci boppam
mu ne way yooyu mun naa ci tontu. bor bi ñun jëluñu ci benn engagement ak FMI nit ñi ñoo ciy wax lu ne ñu wax ko mais ñun jëluñu engagement ci restructuration waaye bu demee ba mënatuñu it dinañ dem ci restructuration ma ne ko dégg naa mu ne njëg yi même réponse waxuñu ni dañuy yokk njëg yi tey wala suba waaye bu ñu demee ba mënatuñu dinañ yokk njëg yi ma ne ko ñaar dégg naa renégociation yi mu ne fañ ci nekkoon dinañ ko continuer waaye am na ay problème parce que recevoir nañu ñaar ba ñetti notification de contentieux et cetera et cetera ma ne ko renégociation ak contestation ñoo ànd waaye sur 50 dossiers boo ci amee 3 contestations kon ça veut dire que alhamdulilah ñu dugg ci justice bi déggoowuñu moom jàpp na ni justice ak reddition des comptes bi lépp baax na problème amul ma ne ko kon du ñu avancé ci wàllum justice demal nga laaj Sénégalais yi lan mooy seen perception ci justice wax ma justice reddition des comptes rek waaye ba ci justice ordinaire bi demal nga laaj Sénégalais yi lan mooy seen perception te ni ma gisee mu doxal ak ki mu teg ci justice bi je n'ai rien contre lui muy woon avocat am te tey dossier yu bëri yi nga xam ne mi ngi foofu ci parquet financier moom moo leen doon défendre wala moo doon dox diggante yi sama xel du dal ci justice bi ma wax ko léegi mu leer madame la ministre de la justice ngi nii xam na lu mu daj ci mbir mi te lu mu liggéey ba sonn nit ñi jaar ci kawam joxe ay instructions yu contraire ma ne ko kon du ñu d'accord parce que justice bi li fi xew léegi sax c'est pire que liñ doon xeex ñun kon boobu d'accord uñu ci bi ñu weesoo loolu ñu ne dañu waxtaan ci gouvernement bi naka lañ koy tëralee ma ne ko li ma lay njëkk a laaj mooy gouvernement bi ñaata portefeuille ministériel la est-ce que dañ koy bàyyi ni mu meloon nii 25 ministères 6 secrétaires d'État mu ne ma déet dina am ay aménagement parce que man gis naa ni secrétaire d'État yi dañ doon am problème ñoom ak ministres yi dañ doon mbëkkante damay supprimer secrétaire d'État yi mais dañuy dem 30 ministères à ma grande surprise génne na secrétaire d'État andi ministre auprès d'eux ce qui est illégal parce que suñu constitution dafa ne le gouvernement est composé de ministres et de secrétaires d'État il n'y a pas de ministre auprès d'eux yow nga dem supprimer secrétaire d'État yi dem andi des ministres auprès d'eux nga xam ne même taxawaay la ñu am que secrétaire d'État ndax dañ leen rattaché ci benn ministère na ko léegi naka la ñuy doxale parce que Pastef mooy parti majoritaire te Pastef su xasee ba dugg da ciy taqrib ñun nekk naa premier ministre pendant 2 ans et peut-être 2 mois ñun suñu bilan ci boobu bilan bu baax la donte dono bi métti na héritage bi métti na condition yu ñu jëlee réew mi waaye ci 2 ans yi wàññi naa fi njëg yi 3 yoon crise golfe beeg yeneen yëpp bañ naa ne kenn du yokku njëg yi wax nañ Sénégalais yi dëgg ci bor bi te teewul di malgré jafe-jafe yi ba léegi rateeguñu benn échéance suñu bor fayuñu ko te teewul ñu ngi fay salaire ñu ngi doxal administration bi renégocier nañu lu bëree bëri ci loo xam ne alal réew mu ñu yàqoon la fexe nañu ba waxtaan ak liggéeykat yi ba am pacte de stabilité daal di apaiser climat social bi ak yeneen réussir nañ fi ay campagne agricole réussite bu mucc ay la cay sooxe kay ci commercialisation bi te ci ay ministre am la moom ndax gouvernement bi ñu jógee dafa doon sooxe yépp ci ay ministre am la mais jógewul ci ministre Pastef ma ne ko kon ñun am nañu bilan bu baax bu fi yemoon sax sénégalais xam nañ ni liggéey nañ ba pare nekk ñun ci jubal ak jubbanti loolu kenn duñu ko weddil kon ñun am nañu bilan bu ñu naree continuer
te gis ni bifurcation am na il faut ñu toog waxtaan ci yenn anam la ñuy continuer te bu ñu xasee ba dugg nag ñun ñooy andi la caution morale et la caution politique parce que ñi nga àndal yëpp amul ku ci am envergure politique boo xam ne moom mun na doon la caution politique kon ñun ñoo koy andi bu doxee ñu ne wiiw Diomaye bu doxul ñu ne Sonko Pastef la loolu mooy réalité bi fii Sénégal kon liñ naan bu booy dee ci àll na la gaynde rek suñ ci naree taq rib faaw rek ñu xam ci yan anam la ñuy doxee mu am continuité nag ak prolongement ba assemblée nationale ñu wax ko loolu ma ne ko léegi dama bëgg nga wax ma lan nga ñu proposé mu ne foofu di tourner en rond wax ma ne ko léegi man dinaa la yombalal mbir parce que munoo ma ne Pastef yomboon na nga ne Pastef je vous propose tel ministre tel nombre de ministère bi la mais li ma jàpp mooy ñi nga njëkk a woo di leen doon consulter 7 la ñu woon li ma jàpp mooy 7 nga bëggoon jox Pastef ci la may doog a ne waaw loolu na ma ne ko léegi ñun ñooy yenu mbir mi ñooy doon caution politique bi ñooy couvrir à l'Assemblée nationale te su bu tàngee bu tàng yow doo wax de sa allié du wax de Ousmane Sonko mooy génn ne lii la Sénégalais yi mën koo dégg nga bëgg a def gouvernement 30 ministères te da ngay jël 7 rek jox ko Pastef ñun dañoo génn ci gouvernement boo xam ne 20 ministères la ñu yoroon sur 31 20 ministères plus la primature parce que loolu mooy jaadu loolu gëw ma ni mën na nekk parce que yow li nga bëgg mooy li mu wax keroog assemblée c'est de faire du Pastef sans Pastef Pastef faire valoir lay doon coloration Pastef nga bëgg bu ko defee lu am ñu ne Pastef est solidairement responsable mais bëggoo Pastef dëgg-dëgg ci mbir mi kon ñun loolu duñ ko mën ba ci ministère d'État yi mu ne moom da koo bëgg a jox ay technocrate ñoo xam ne nekkuñu ci politique ministère de souveraineté yi muy justice forces armées affaires étrangères intérieur ak finance mu ne da koo bëgg a jox ñoo xam ne amuñu benn coloration politique bu ko defee dina dalal ñëpp et cetera autant que mu yóbbu forces armées de politique lay def suba bu ngoon jot ci li ma xam donc ma ne ko lii gëw ma ni d'abord sur le fond d'accord ñu ci lu bëri li nga wax ci bor bi leerul li nga wax ci njëg gi leerul te xam naa ni daf ma ko doon naxee pour ñu dugg rek waaye bu ñu duggoon ba toog mun nañu ne restructuration lay def wala la lay def ma ne ko li nga wax ci yëpp wóor leerul justice bi d'accord ñu ci du tout nga boole ci nag nag ñu bëgg a dugalee ci nguur gi arrangé wuñu kon daal jàpp naan du ñu mën a déggoo waaye comme dama ko séq ak ay nit dinaa dem ma waxtaan ak ñoom après je te reviens ci laa dellu si ma waxtaan ak ministre yi fi nekk ñoom ñëpp dëppoo ni loolu xel xalaatu ko waaye problème bi gën a am parce que dafa di ma ne ko looy reprocher ministre yi ñi nga xam ne jàpp nga ni waruñoo continuer mu ne dañoo manqué loyauté ma ne ko lan mooy loyauté bi mu ne way ministre mënul nekk fii di siéger bu génnee ne Sonko 2029 loolu mënul nekk ma ne ko léegi comme si je comprends bien ay ministre Pastef bu ñu duggoon tey muut mbaa mott lay doon c'est-à-dire ministre Pastef bu dugg amatul droit wax ni moom Pastef la bokk amatul droit dem meetingu Pastef amatul droit ne man Sonko laa bëgg Sonko laa faral mu ne ma waaw ma ne ko te ministre yi ànd ak yow am nañ sañ-sañ ne Diomaye 2029 am nañ ne sañ-sañ ni Diomaye laa bëgg ma ne ko sëñ bi yow lan moo la dal ci diggante parce que problème am na yii yëpp daal boo ko tënkee bi ma ñëwee rendre compte
mboolem seen ñi ma ko seqal jàpp ni xalaatuñu sax naan ñu ngi dugg ci gouvernement ci anam yooyu parce que ñun ñoo yenu toute la comptabilité de la seconde partie de ce bilan te fekk ñun suñu loxo new ci mooy amuñu benn poids ci décision yi ñuy jël benn poids loolee moo andi décision Pastef gannaaw bi ma waxtaanee ak ñi ma war a waxtaanee yëpp ci parti bi démb ma def annonce bi ne Pastef du dugg ci gouvernement bi fekk woo naa ko ba noppi ne ko président gannaaw bi ñu waxtaanee Pastef li ñu jàpp mooy mënuñoo dugg ci gouvernement bi ñu ngi lay bàyyi nga yeggali sa gouvernement. xam naa nag gouvernement bi moom li presse bi naan accouchement douloureux weesoon na loolu parce que démb ba 19h ña ngay woo fu ne woo nañu ay ministre woo nañu ay maire woo nañu façon nit bu nekk ci waa parti bi naan leen président moo la soxla dañ laa bëgg a consulter pour def le ministre. maa ngi doog a gis Sénégal ñu xëy di wër ay ministres bu guddi mënuñu koo am mu jurit gouvernement boo xam ne gouvernement bu amul benn assise politique la. fii historiquement PS jiite na réew mi 40 ans 20 ans yi Senghor def ak 20 ans yi Abdou Diouf def yépp appareil politique bu am doole moo newoon cëslaay bi muy PS. Abdoulaye Wade jiite 12 ans appareil politique bi am doole bi moo newoon PDS ay alliés nekk ci. président Macky Sall jiite 12 ans appareil politique bi am doole mooy woon appareil alliés yi nekk ci. tey am nañu gouvernement boo xam ne amul assise politique munoo ne lii mooy assise politique am amul benn parti boo xam ne tey ci parti yu am doole yi la boo xam ne mi ngi accompagner gouvernement bi. la ñu yor tuddee ko coalition ñëpp xam nañ ni dara newu fa ñu moo tax ñuy ut lay naan gouvernement de technocrate fii ku fi dul technocrate nun dañu nekk technocrate ba pare choisir de faire la politique ña fa ne ñoo ñu wane technocrate ñoo bokk école yu ñu génnee ñàkk pexe moo tax ñu naan gouvernement de technocrate fii li fi nekk yëpp technocrate la ñii ñëpp technocrate lañu. kon bu ñu gërëmal nit ñi naan gouvernement de technocrate dañoo amul base politique moo tax ñu ne gouvernement de technocrate léegi nag dinañu wëri base politique ku wàcc sa ànd dinañu wëri waa opposition bi ñu doon lamsal ay bët ak pour ñu ñëw ku dem ba bëgg a cëpp ne si kii dafa maa nar a sànq lii dafa mel ni fi mu jëm kenn xamu ko moo tax ñu bëri teewaat seen bopp. gouvernement bu amul assise politique premier ministre bi keroog bi ñu defee passation par dañu toog foofu ma ne ko waa léegi yéen yow doo politique xam nga sax nu ñuy politique ki la tabb def la premier ministre moom dañ koo joxoñ waaye poids politique am diisut ma ngay góorgóorlu nag di wut fu muy jokkee léegi yéen amatu leen fusible bu dëkk bi jaxasooy kan ci yéen mooy taxaw ci kanamu sénégalais yi wax man bëgg naa ko xam lii danger la cim réew parce que àdduna ba mu daj appareil politique machine politique mooy doxal mooy téye réew mais moom moo def choix boobu moo def option boobu Pastef def na li mu war a def yëpp talal ko loxo def na li mu def war a def yëpp jaar ak moom fi mu jaar ak moom nangul nañ ko loo xam ne ku ñu xamul sax da nga naan ñii dañoo nakk fulla ñëpp mun nañ ko seede fii waaye loolu bëgg réew mi rek moo taxoon ñu def ko c'est pas du ñàkk fulla on est obligé de constater qu'il a fait ce choix et c'est son choix mu des nag naka lay gouverner sans assise politique sans majorité parlementaire suñuy wër dinañ wër ba sonn amoo ñetti maire annoncé woon ngeen 300 waaye keroog meeting Mbour bi gis nañ ni dara new fi comment tu peux gouverner un pays dans ces conditions gouverner un pays c'est pas s'enfermer au palais ay nit wër la soi-disant technocrate
naan la defal lii bul def lii signer lii. C'est pas ça gouverner un pays. Il y a l'aspect sociologique, la base sociologique sur tout le territoire national, commune par commune, village par village, etc. loolu mooy permettre nit am li mu war a soxla pour gouverner. ma bëggoon nag balaa may continuer jaajëfal féliciter encourager remercier ces dignes hommes et ces dignes femmes et des dama wax keroog assemblée El Malick ne ko lu waay yàqoon defar nga ko waaye li ngeen defit yéen dañu ressusciter au Sénégal des valeurs yoo xam ne moom lañu suñuy maam bàyyi. dignité, xam sa bopp, loyauté, am fierté ci li ngay def, am gëm-gëm loolu moo andi turu Pastef. Pastef pas-pas la moo tax ñun ni ñuy politiquer bokkul. Pastef pas-pas la. pas-pas mooy lu ñuy fas ba mu dëgër, li ñu gëm dañ koo fas ba mu dëgër dugal suñuy xol. ñi fi nekk ñëpp bu ñu amoon leen gënal dañuy nekkaat ci gouvernement di liggéey, pas pour les avantages mais parce que kenn ku nekk sumboon nga liggéey boo xam ne commencé woon nga yàq leen li waaye bu ñu leen bàyyi woon mu yegg dina baax trop ci Sénégal. ñi fi nekk ñëpp kenn ku ne su amoon sañ-sañ dëgg ak mën-mën lu bokkul ak situation bi ni mu demee day dem continuer liggéey. ñu ci bëri parewoon nañ pour def ko sans salaire parce que suñu leen waxee li ñuy fay ministre fii ngeen ko gëm, mais ils ont fait le choix de rester dignes, de rester sur la ligne du parti. te nag loolu mooy Pastef parce que xale yi nekk ci mbedd mi di jaay carte di jaay bracelet di massifier waruñ ñoo gën a gore te yoruñu benn responsabilité, fay ñu leen salaire. yu mel nii mooy permettre ñu dellu si wane ni ñun ñëpp ñoo bokk valeurs yi te valeurs yi bougé wul maître. ña dem nag ma leeral ko parce que gis naa ñuy essayer indi confusion naan y a des ministres de Pastef qui ont siégé. benn ministre Pastef siégé wul. ku fa toog sa bopp nga fa toogal toogaloo fa Pastef de. ku fa toog sa bopp nga fa toogal te Pastef dafa am ay procédures dinañ ci jaar ba traité seen cas ñoom ñëpp ba traité seen cas waaye amul kenn koo xam ne Pastef nga fa toogal. seeni ministre bopp lañ. Pastef à 0 ministre dans ce gouvernement moo wax ko mu leer amuñu ko ba. la suite nag mooy naka la ñu war a doxalee mbir yi. Pastef est un parti responsable, le premier parti de ce pays. Pastef bu bëggee bloqué réew mi mun na bloqué ci anam yu légal laa wax nag bu ko bëggee mën na ko waaye ñun loolu taxu ñoo jóg. Sénégalais yi soxlawuñu loolu. réew mi métti na parce que ndono bi déjà moo diis. ñun waroon nañu tal leneen lu dul tout le temps matin midi soir ay combine politique. président dama ko ne keroog bi ñu la falee nga commencé say combine politique parce que dugal nañ sa bopp deuxième mandat. te yow li la joxoon premier mandat mun na la jox deuxième mandat te wax naa la ko ci kanamu seede. li la jox premier mandat boo maandu woon tuuti te tey moo lay jox deuxième mandat. wax naa ko ci kanamu seede ñii ñëpp toog. lu fi jar paraxe jublu nañu jublu ci liggéey bi bu ñu dugal Sénégalais yi encore ci coowul politique matin midi soir. les histoires de coalition yëpp teg ko fële. ñun ñëpp ay gone lañ. on a le temps de voir venir. président dem naa ba yegg ci ne ko moom dafa ne waxuñu wantewuñu dara Cap Manuel ngeen baal ma je suis obligé de clarifier. te wax naa ko démb mu dégg. bu ñu demee ba affaire bi décanté wu man leen andil leen ma ko sama néeg jamono jooju yëkkati woon mbangam di ma jaay président de
jamono jooju su ma ko cordé woon sax mu daw may leen andil leen ma ko sama néeg ñu andil ma ko mu ñëw sama néeg yor carnet ma wax ak moom ne ko yàlla def na li mu war a def proposé nañ ma ba sonn ma d'accord pour ñu reporter élection yi ma lànk ba tëdd ci suuf ndax su ma ko nangoo gëw ma yàlla yàlla moo bindoon ni 2024 Sonko du doon candidat bu ma ko doonee su ma demoon ba nekk koy du baax ci man kon man weesu naa loolu yàlla def na yow laa désigné suñu doxee dinañu génn fii ci kàttanu yàlla mu ne ma non duñu bàyyi ñu génn ma ne ko dinañu génn dinañu campagne incha allah dinañu gagné dinañu def un bon mandat liggéey waaye bu ñu eggee 2029 nañu delloo mbir mi fu mu waroon delloo parce que légitimité dafa am solo ci politique ma ne ko lii laa waxante yow billaahi wallaahi wa tallaahi li may wax bu amul yàlla bu ma xeeñ ko àjjana ma wax ko loolu lim ma ci tegal mooy de toute façon mandat bi néew ma waaw néew ma déet waaye daf ma ne de toute façon mandat bi ce sera le mandat des réformes difficiles mun naa ko jël sur moi comme ça après wu nga am boulevard dem fàttalewaat naa ko ci bureau ma ne ko li ma waxanteeg yow nii dinaa fexe ba ñu andil ma Birame Souleye ak El Malick ak Abbas ñu fekke ko parce que dama bëgg seede mu ne ma sama diggante yow jarul seede su ma la naree wor ci politique ma bàyyi ndax dinaa ci seet Ousmane mii ma la tudde noonu la demee te lii waxaat naa ko le 10 juillet palais le 8 juillet dama def sama première déclaration King Fahd mu andi coow bu bëri boobu xam naa lu kenn xamul ñi ñëpp sax mere woon nañ ma ci fekk man gis naa liñ doon togg ci suuf mu ànd ak nitam yooyu looloo taxoon ma def sama déclaration le 14 juillet ñii jël initiative Amadou Chérif Diouf mu nga fa woon Ayib Daffé Alioune Sall Birame Souleye bëri woon nañu ñoom Ngagne Demba ñoom El Malick ñu ñëw toog ma fàttali ko devant témoin ne ko yow lii laa waxante woon nag yow Cap Manuel ñu génn toog tuuti ma ñëw ne la maa la waxoon lii mais bu dee teg nga sa tànk fi nga ko war a teg respecter parti bi respecter ligne parti bi liggéey 2029 man maay déclarer sa candidature man ñu defal la deuxième mandat ma wax ko devant témoin ma ne ko nag comme boobu ba léegi yow loolu doyu la wala nga jàpp ni dañ lay nax ba tax nga dem dugg ci yeneen man 2029 yàkkaluma kenn bu soobee yàlla jour boobu li mu ci teg li ma wax nii xam nga seede bii am na seede li mu ci teg jour boobu dafa ne suñu yàlla mayee ñu dund ba 2029 maay doon sa directeur de campagne mu wax ko ci kanamu seede man xam naa ni gëm ko mais noonu la demee kon ñun yàq taxu ñoo jóg parce que bu yàqoo ñun la yàqul Pastef moo takk càq bi bu yàqoo ñun la yàqul Pastef bu soobee yàlla 2029 ak schéma boo muti xalaat bu soobee yàlla Pastef dina continuer mission kon ñun ñun mënuñoo bëgg mu yàqu xanaa kay keneen ay nekk fële dem ba xam ni mbir mi ni ma ko bëggoon demewul noonu mu ne xaar ma xaru yóbbaale nit ñi waaye ñun duñu yàq loolu moo tax ñun ñoo contrôler assemblée nationale gouvernement bi mu teg démb su ma neexoon suba gouvernement bi daanu loolu la constitution joxe suñu neexoon suba gouvernement bi daanu ñu def motion de censure waa ji loolu del joxe démission te saa su defaatee gouvernement mun nañ ko defaat surtout fi ñu dëgmal nga xam ne session bi jeex na mun nañu chaque 15 jours ñu def une session mën nañ ko
parce que Sénégal dañu mooñ nit ñi ci lépp ñu jël ko président de la République pouvoir exécutif. Assemblée bu tegoo ci la xo yu mu war a tegu mooy cër bi ëpp doole ci réew mi. Assemblée mooy contrôler ñëpp daanaka te kenn contrôlé wu. Assemblée bu ko neexee mu woo ministre, bu ko neexee mu def mission d'information parlementaire, bu ko neexee mu def commission d'enquête parlementaire, bu ko neexee mu yóbbu nit haute cour de justice. mooy contrôler l'action publique, mooy voter les lois. ku ko ëpp cër ci réew mi suñu loxo la nekk ci kàttanu yàlla. te bi ma séenee li ma séen moo tax ma ne du ma nelaw ba assemblée ma fay dugg ak ay coalition ñu xoj ñu di nga am majorité mais boo ci génnee député coalition ba boo moytu li ca lay dese doon majorité. looloo andi woon ñu dem élection législative tout seul. Assemblée boobu suñu loxo la nekk. ma feddali ni assemblée boobu duñ ko utiliser pour xeex ko. defuñu motion de censure lu dul ci condition yi. bu njëkk bi moom mu commencé xeex bi parce que nag sénégalais yi ñoo jox kenn ku nekk cër bi nga yor et c'est une chance pour le Sénégal. Pour la première fois on a la possibilité d'appliquer la théorie qui veut que le pouvoir limite le pouvoir, arrête le pouvoir, sans pour autant qu'ils ne soient condamnés ñoom à collaborer. loolu la sénégalais yi def bi ñu àndee configuration bi nañu liggéey teg lépp yoon. constitution bu wax na lan mooy cëru ku nekk, loi yi wax nañ ko, ku nekk na nekk ci li mu war a nekk et que les institutions dialoguent. ñun loolu la ñu gëm. donc duñ utiliser loolu pour xeex loolu moom moo jóg dal suñu kaw te door nañu nag de seen complot yi ndax la ñu yóbbu conseil constitutionnel ña ko fay yóbbu ñoo njëkkoon déclaré ni c'est pas la compétence du conseil constitutionnel. loolu la conseil constitutionnel musa wax fañ leen woowee ne leen dem leen déposer recours, nous on gère le conseil constitutionnel. ñun xam nañ ko la ñuy rumbandaat xam nañ ko. waaw yow 10 ans ngay complot contre nit dàq nga ko ci liggéeyam jiñ nga ko lu ne dóor nga ko tëj nga ko kaso tere nga ko mu ne candidat ba tey jii mu jaar ba egsi fii ngeen bëgg a continuer complot ba kañ. ba kañ tout un système mobilisé parce que c'est les mêmes qui sont là toujours contre la même personne. parce que dama woote lu bokkul ak seen intérêt te bokk na ci li ma gën a ragal ci gouvernement bi. nekk naa 2 ans premier ministre li ma bloqué ci ay musiba su ma ko waxoon fi ngeen jaaxle. fi mu ne nii course lay doon bambula ku nekk di essayer lok waaye l'Assemblée nationale veillera au grain autant que possible. nee naa bu njëkk bi mooy ñu commencer te dinaa ci profité nag lancer un appel aux patriotes. wax naa leen ni Pastef moo tax càq bi dama bëgg ngeen ànd ak tey ak dal parce que léeg-léeg patriotes yi li ñuy yàq yenn patriotes yi li ñuy yàq moo ëpp li ñuy defar. chaque jour ku xëy di jaay ni maa gën a mer maa gën a gëm affaire bi dem bind loo xam ne binduloo wuñu la ko dem wax loo xam ne waxloo wuñu la ko loolu avancé woo parti bi da nga koy delloo gannaaw. Pastef parti xam-xam la parti programme la parti projet la loolu moo ñu andi fi ñu nekk chaque jour ñu wax ko depuis des années ñu ngi koy wax sant ñu loolu waa Pastef parce que ñi ñu seqal dañu xam Pastef dañ naan ay xale fa ne bëri xadar chaque jour ñu def benn provocation pour xale yi am nu ñu réagir. Ils vont continuer la provocation lii ñuy convoqué ñoom Cheikh Bara ak ñoom gi provocation la parce que xam nañ ni un député en session jàppoo ko flagrant délit nga koy convoqué procureur bi ko def moom xam nañ li mu def waru koo def xam na ko parce que poursuivre na fi ay nit dafa saisir Assemblée nationale pour ñu lever leur immunité parlementaire le même procureur mais quand c'est Pastef tout est permis yooyu yëpp provocation la waaye ne cédez pas à la provocation. ànd leen seen tey ak dal mandat bi jeex na ba noppi nun
du ñun ñooy adversaire u Diomaye Faye ak coalition Diomaye Faye président Diomaye Faye ak gouvernement am ñoom dañoo war a wax ak Sénégal dañoo war a jublu ci yittey sénégalais ñoom ñoo exécutif te réew mi am na fu mu toll ñi ngi dëgmal nawet bi njëg yi nit ñi jaaxle nañu est-ce que dañuy yokk duñu yokk yeneen ak yeneen paj mi ak yooyu nañu jublu ci loolu loolu mooy seen adversaire dëgg. bu ngeen gisee ma nekk 2 ans gouvernement kenn déggu ma wax parce que dama xamoon ni ñu bëri reproché nañ ma ko ci parti bi bañ naan dañu bàyyi parti bàyyiwuñu ko. Quand tu gères le pouvoir sa première action politique mooy nooy def ba répondre aux préoccupations des Sénégalais loolu mooy sa première action politique. kon ñoom ci loolu lañ leen xaare bu ñu leen may fu ñu langaamoo ci ñun ne ñun ñoo leen tere gouverner réew maa ngi ni moom mooy président am na gouvernement am na budget am na tous les moyens de l'État na jublu ci liggéey bi waaye ñun duñu adversaire am. opposition bi it xam naa ni fi mu ne nii jaaxle nañ parce que ñoom li ñu bëgg mooy opposé wu à Sonko ak Pastef ñoom loolu la ñu bëgg. léegi nag jaaxle nañu parce que ñun suñu positionnement mënatoo xëy ne Sonko la mënatoo ko te bëgguñu daal ci Diomaye parce que ñi ngi xool nu ñuy naxanteeg moom pour ñu def seen i dil moo tax ñoom jaaxle nañu foofu lañ toll ci Sénégal kon ñun waa Pastef buñ may gars yi bu ñu defee loolu mais bu dee ñoom dañoo utiliser les moyens institutionnels et légaux yu ñu yor pour jubal ko ci ñun ne dañuy xeex ñu nit nañu utiliser les moyens institutionnels et légaux yu ñu yor répondre. soo gisee may wax li Sénégalais yi laay waxal damay bañ ëllëg ñu ne instabilité am na te Pastef la du Pastef yor na assemblée am na lu mu ci mën a liggéey am na lu mu ci mën a def pour wane ni d'accord ma mu gàllankoor gouvernement am na yeneen pexe bu jëlee ay moyens dal ko ci ñun dañu utiliser suñu moyens ñu nit ci cadre boobu mais su loolu amul nañu responsable ñun ñëpp te ñu xalaat Sénégalais yi ñu jublu ci liggéey bi loolu rek la ñuy suggérer j'ose pas dire conseiller président Diomaye ak ñi mu àndal kon bu ñu tombee ils vont faire de la provocation commencé nañu déjà yaakaarul ci dul loolu mooy fexe parce que li ñu bëgg a andi mooy image Pastef parti fitna loolu la ñu bëgg a andi man maa ko jàngal politique xam naa ni muy xalaate bu leen tombee ci piège yooyu nañu continuer doxal terrain bi liggéey bi suba ngoon guddeeg bëccëg boole kook suñu bilan ak yaakaar gi sénégalais am yaakaar ci ñun ba léegi parce que def nañu une bonne partie li ñu war a permettre ñu yor les leviers de la révolution il faut ñu yeggale ko juste kon loolu xel lay àndal bu ñuy duggee ci yenn yi même les bailleurs ne viendront pas les investisseurs ne viendront pas chaque jour ngeen gis Bloomberg note yi mu def ci Sénégal wala telle agence bu ñu duggoon tey ci cycle ñu naan dissolution am na tey amaat na ëllëg au moins sur 6 7 8 mois yi ñu jëm dara du ñëw Sénégal loolu nag amul lu ko jar surtout si doy ñun dañoo gëm ni ay patriotes lañu. c'est l'ultime solution mais il faut que ñi ñu jàkkaarloog aussi ñu raisonnable ñu xam ni yàlla moo tudd nii kenn ku ne mu am lu mu la jox nga téye ko kon nañu rafetal jëm kanam. lancer aussi le mot d'ordre mooy sama dernier kàddu aux patriotes ñeenti fan moo des defe naa pour congrès bi moom waru doon congrès bu ndaw de congrès bi moom buñ ko defee rek dañ xam ni Pastef du moroomu gaa yi Pastef du dem ci bërëb ñu naan yaraax na Pastef du dem ci bërëb ñu naan nañu compter li fa ne Pastef bu organiser rek ñu xam ni Pastef organisé na kon focus sur le congrès focus sur les bracelets
préparer leen mbir mi ba mu mat sëkk parce que nous sommes en marche pour récupérer ce qui nous revient. Ça commencera par les locales de 2027 ñu yeggali ko par la présidentielle de 2029 incha allah. di leen digal tamit Pastef est devenu le plus grand parti mais dafa war a continuer di màgg surtout base bi laay waxal na ngeen yaatu ubbeeku ñi bëgg a ñëw Pastef bëri na de ñëpp a bëgg a ñëw Pastef tekkiwul ni kiy ñëw day ñëw rek raxaseen wala yóbbu lépp parce que léeg-léeg ay kilifa wooma ay nit sax yu am ndombal tànk ne man de bëgg naa ñëw waaye sa gone yi vraiment ñun amuñu fayu gone yi bi muy métti yéen a fi nekkoon waaye mbir moo gis day continuer évoluer diine yu gëm sax am na ñoo xam ne lu ne daj nañ ko ci xeex nañu gaañu nañu et cetera mais bu ñu demee ba gagné diine bi dafa continuer yaatu ay nit di tuub di ñëw ay nit di teew di ñëw est-ce que dañ la naan déedéet doo ñëw parce que yow nekkoo fi woon yaatal leen rang yi 18 millions de sénégalais bi ñu buggee ñëw jël leen wax naa leen toujours yan condition la ñuy jëlee Pastef reste ce parti attrayant ouvert sénégalais buy politique fi mu toll nii bu amoon sañ Pastef lay nekk sénégalais buy politique bu amoon sañ Pastef lay nekk ubbeeku nañu yéen njaboot ki ubbeeku la nit ñi ñëw ngeen ànd ceeg yaatu yéen ñii di ñëw it ñëw leen avec humilité xam ni da ngeen fi fekk ñoo xam ne daj nañu lu mburu dul daj ci taal ngeen jox leen cër ñu ànd liggéey parce que ce pays a besoin de toutes ses forces pour une révolution pas une alternance mais pour une alternative daaneel ci DG yi ñu ma koy fàttali parce que Pastef tey ci état bi du ministre yi kese peut-être yoroon nañu lu mat 80 à 85% des ministres waaye yoroon nañu tamit lu toll noonu ci DG yi man li may wax directeur généraux yi directeur général ak ministre bokkul ministre est une fonction éminemment politique directeur général est un poste technique ndax ñun nekkoon nañu opposition am ay directeurs généraux ak ay directeurs yoo xam ne ñu ngi woon ci ñun directeur général c'est un poste technique li ma leen di wax mooy parti bi tënkul kenn ci sens bi wala sens bële directeur général boo xam ne jàpp na ni mënatul dem ngoram mayu ko wala amatul envie kenn mënu koo tere mu ne maa ngi dem bàyyi na waaye liñ koy sant ci cadre boobu mooy na ko def conformément ak liy intérêt réew mi na ko yëgal ki mu ko war a yëgal ba pare na toog téye poste bi di liggéey ba keroog ñu tànnal ko ku ko wuutu parce que réew mi warul taxaw ala kulli xaal waaye directeur général boo xam ne moom bëgg na continuer liggéey bi te yàqul dara ci appartenance politique am bu liggéey ba liggéey bi jeex mu dem defi li muy def ci activité politique am ba borom mut mbaa mott jàpp ni faw mu dem kooku na toog fi mu ne liggéey li muy liggéey ko ni mu ko doon liggéeyee ànd ceeg farlu wala sax mu yokk loolu mooy consigne parti bi parce que l'exercice d'une responsabilité publique c'est quelque part aussi un choix personnel waaye su dee l'exercice d'une fonction politique parti bi war na cee mën a am xalaatam ñun jógu nañu ñëpp dañu démissionné am na ñoo xam ne xalaat nañu loolu démission collective am na ñu ko xalaat mais su ñëpp jógee ne démissionné nañ ñun ñoo yor presque poste yi gën a stratégique ci direction générale mais réew mi day taxaw am na ñoo xam ne jël nañ seen responsabilité individuellement démissionné on respecte aussi leur position parce que ni ma mënee lim félicité ministre yi fi nekk noonu laa mën a félicité ñeneen ñi nga xam ne jël nañ seen responsabilité bu ci mujjee rek mooy ministre conseiller aux affaires juridiques du président nga xam ne